sëñ Bay Jaañ dafa bindoon dafa waajaloon ci téere Masaalikul Jinaan ay woy yoo xam ne buñ ko déggee te jariñoo ko sëñ Tuubaa dañu xet li ak nag alaxira bismillah min asheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruni assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu yéen mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu bu gën a yàlla bu mbokkum jullit di nuyu mbokkum jullitam di leen ziar tamit ziar bu gën a yàlla bu mbokkum taalibe di nuyu mbokkum taalibeem ginnaaw loolu comme ni ko sëñ Cheikh waxee Masaalikul Jinaan lañ bëggoon waaye dañoo xool ni segam ay ndaw lañ lu xadaay laaj day mel ni moom la gën a ittewoo moo tax ma ni woon ko ngir jukki ci yenn bay rek ngir ñu bokk ci jariñ ñun tuut tànk yëpp waaw comme ni ko sëñ Cheikh waxee woon dañoo waajaloon ay bayit ci Masaalikul Jinaan waaye dañoo xool ni segam ay tuut tànk lañ mel na ni lu mel ni nax jot wax xadaay laaj ci Sëriñ Tuuba defoon ko muy ay way mu jëme ko ci ay teggin ñun segam ay tuut tànk lañ ay teggin lañ gën a ittewoo looloo taxoon ma di woon ko ba tax na segam li ñu cërale ci wax dafa gàtt kon ñu daal ci dugg rek boo xoolee Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ni xat talabo nazman hawa ta'adduba li yata adabo wa zaaka wajaba dafa amoon ay taalibe yi dañoo sàkkoon ci Sëriñ Tuubaa mu defal leen ay way ci wàllu lu jëm ci teggin ci Sëriñ Tuubaa kan nee na loolu kat lu war la li tax mu war nee na is kullu man ni képp ki nga xamante ni ci bi xayrihi ci loolu ay teggin kat raama tibaax yaa ngi sàkkoo topp fa innahu naka waajoo jeekat yuxramu des na ko xañ fawzan ak texe wattibaax ak jariñu képp koo xam ne yaa ngi sàkkoo topp yàlla ca jaare ko ci ay teggin Sëriñ Tuubaa nee na danañ la xañ ak texe waaye danañ la xañ tamit ak jariñu ndax wa huwa moom ay tegginkat fi daari ni ci àdduna ak ci àlaxira xayru kanzi mooy ngën gi koom wa xayru ma mooy ngën gi li nga xamante ni si zoris si borom tedd nga ixtasa dana ci tedde ndax kat li innahu munawirul janaani kama yugarribu ilal jinaani ndax moom kat dana leeral ab xol ay teggin waaye tamit dana jegeel doomu aadama bi àjjana wa yujubil matha la dal jiraani kama yubayyu anil niiraani dana soril jàmm bi safara waaye tamit dana waral ak tagg ca ñi nga xam te ñooy dëkkaale ya mu ni wa min ta'addubika bokk na ci say teggin an la tanzura ci ngay bañ a xool xaqan àqali nafsika ñeel sa bopp ala shakhsin tura ci jëmm ji nga xam ne yaa ngi koy gis mu ni daa bul sàkku jëmm ji nga xam ne yaa ngi koy gis mu am ay teggin yoo xam da ko war a jëme ci yow nee na daal wa antara wala ngay gis wa antara am naka lastu mushaqi ca ngay yëg ni daal yow daal yeyoo dara mina taxzimi ci ñu di la màggal mi mën xat yemax ci waa ji nga xam ne àndaale nga ak moom nee na li nga war a def mooy bal i'tabir min nafsika al aadaba wala tutalliban bihi asxaaba nee na daal ay teggin na nga ko lijjanti ci sa bopp xool ko ci sa bopp ca bañ koo sàkku ci waa ji nga xam ne si yaa ngi ànd ak moom wa kun maa annaasi jamian dahraka kama tuhibbu an yakuna maaka nee na nga ànd ak nit ñi ak doomu aadama yi mboole seen ci diiru jamono ni nga xamante ni si bëgg nga ñoom ñu àndaale ko ak yow mu ni laysa sujaahu lazi yaxmi fawasirahu yowma tigaani isa mal xarbu tastaxilu lakin man gadda zarfan aw sana xadaman an ilmaasi fa zaaka alfaisu lbatalu
laysa sujaahu du jàmbaar de lesi waa ja nga xam ni yax mi aar na fawaarisahu gawaram nga ñam àndal ca xare ba yow ma tixaanu isamal xar bu tastaxu bis ba nga xamante ni si gars yi sonn nañ ca xare ba tàkk nee na waa ji nga xam moo aar ñam àndal ca xare ba daal nee na kooku du jàmbaar ñu ni ko ku jàmbaar mu ni lakina man gadda zarfan aw sana xadaman anil maasi fasaakal basilul fasaakal faarisul batalu nee na ka nga xamante ni si daal góorgóorlu na ba lem ay ndagoom ba du dox jëm ci loo xam te suñu borom subhanahu wa taala gërëma ko nee na waa jooju daal dëgg mooy jàmbaar mu ni wasbir ala sabbi la tujib ahada wa kun kama xaala al adim wala xat mu ni wasbir na nga muñ ala sabbi ci ŋaañ yi nga xamante ne si nit ñi ngi la koy ŋaaññi wala tujib nee na bul tontu ahad kenn wa kun na nga nekk kama xaalal adibu na nga xamante ne si aji yaru ja loolu la waxoon aji yaru ja lan la wax mu ni laqad amuru ala laim yusubbu nii waifu summa aqulu laa yaani nii aji yaru ji nee na suma rombee way bon ji jëwkat bi ki nga xamante ne si lu bon rek lay wax mu may ŋàññi dama koy won ginnaaw ne kii day li mu wax jublu ma ci keneen la ci jublu mu ni wala taqul bul wax li ahadin ñeel kenn kasabta fen nga aw xulta wala wax nga xayral xaq ci lu dul dëkk aw axtata wala juum nga Sëriñ Tuubaa nee na bul wax kenn fen nga wala nga naan ko juum nga sax wala nga naan ko li nga wax du dëgg aw xayriha min kulli shay'in yusxitu wala yu demee noonu ci mépp mbir moo nga xamante ni si boo ko waxee nit ki de dana ko merloo yooyu yëpp day tàbbi ci loolu mu ne wallaw sabiyan donte nag gone la tamit kaana nekk na wax wa xalasu di njuumte nee na nag wa in takallama bi ma lam ta'lami nee na bu fekkee ni jëmi doomu aadama dafa wax loo xam ni xamoo ko sadixu fii nee na nga ko dëggal takun na nga nekk zakarama di ku ñu teral kon fa xul lahu lastu zaaka aw kuntu muxtaxidan aw innani jahiltu nee na bu fekkee li mu wax daal xamoo ko danga naan ko man de la ma façon day du loolu wala nga ne ko man de réere woon naa loolu kon aw nahwiha min ibaratin tasur wala lu mel noonu ci ay yeneen pir yoo xam ni dana rafet mustaxsina yu ñu rafetlu la tusi yoo xam ne du ñaaw wala tadar yoo xam ne du lor moo tax mu ni anil mar'i la tasal wasal an xarinihi wa kullu xarinin bil muxaarini yaxtadi nee na bul laaj cem si xoolal ci ki muy àndal rek nit ku nekk daal ka muy àndal rek ca kooko lay roy mu ni laal taltimis comme li bay bi ci ginnaaw lay indiwaat rek laa tam tamis min uyubina sima satru fa yahtika allahu sitran an masaawika mu ni laal taltamis bul gëstu bul luñutu min uyubina sima satru ci ayib nit yi nga xamante ne si dañ ko suturaal ci moom fa yahtika allahu an masaawika ba suñ borom di xaaw yow sa sutura nee na daal waskur maha sinama minhum iza zukiro wala taib ahadan minhum bima fiika nee na nga tudd li nga xamante ne si xam nga ko ci ñoom ci lu baax saa boo xamante ne si tudd nañ seeni tur nee na bul ayibal ci jaam ñi kenn ci loo xam ni amaana yàlla sukki si xëy na ci yow la ne uhibbu makarima al axlaaqi juhdi wa akrahu an uhiba wa an uhaba beneen shaa'ir mi ngi wax ni man de sopp naa way tedd ngay jikko yi moo tax sib naa daal may ayibal kenn waaye dinaa fexe góorgóorlu tamit ba kenn du gis ci man lu may ayibale kon loolu lañ andi woon ay bayit yoo xam dañ ko jukkee ci xasida ak Sëriñ Tuubaa googu ñuy wax Nahju Xadaayil Aaj te nga xam ni bi ko Xaadimu Rasuul waaye ba pare Cheikh Ibrahima Fall dani jalañ mu ne ko ci Ibra Fall yaa ngi nii kon loolu rek doy na importance bi nga xamante ni xasida gi am na ko waaw bu loolu wéyee nag maa ngi sant suñu kilifa yu baax yi nga xamante ni si
toujours ñi ngi ci sunu kanam dinu woon aw yoon. maa ngi gërëm tamit sunu sëriñ di sama mbokkum deret muy sëriñ Aliou Tandine lépp daanaka mën naa bi may ñëw ci réew mi daanaka xam ba dara waaye lépp bi ma ñëwee damaa topp ci ginnaawam moo ma tete lu nekk jaaral fii jàppal lii bàyyi lii ba amul leen loo xam danaa ci dugg ca du ma jaar du ma ca du ci ndigalam waaw kon ñoo ngi ziar ñëpp di ñaanal sëriñ Mountakha Bassirou mu gudd fan te ànd ak wér te lekk li nga xamante ni si yéene na koo liggéeyal maamam ja Cheikhul Khadim